non réew mi ku ne neex na dangaa toog ci dara rek xam nga gémmiñ moom bu waxul dëgg waxi fen man moom li may wax rek askan wi laa fi nekkal sama problème yépp mooy mënumaa gis nit di nekk ci problème ma mën caa wax wala ma mën caa jëf te defuma benn réaction weddi wuñu ne nag dëkk bi dina neex weddi wuñu ne dina baax yàkkamti wuñu confiance bañ amoon ba léegi moom la ñu am ci yéen yaakaar jàgg lépp amul dara lu ci dañ suba bu ngeen ma laajaloon sama carte ma joxaat leen ko barke xaadim rasul laa la giñal te ngëm-ngëm boobu laa am waaye du tere nag problème mu askan wi dinaa leen ko wax ba ngeen dégg ko ndax sama làmmiñ fi mu mën a yegg seen bos mënu faa yegg négocier leen dund bi am réew négociation def cee bokk négocier leen dund bii mu yomb ak bailleurs yi investisseurs yi dégg nga ak ñeneen ak ñeneen nit ñi sonn nañ de da ngay jënd saako ceeb 20 et quelques mille parfumé 26 000 litre diwlin ñaata presque 1400 nangam xoolal yi joxal sa jabar 10 000 ne ko demal jënd benn bi yabooy 500 wala 800 wala 700 te géej gi ñu ne contrat yëpp dagg nañ leen nangam waa mais négocier leen dund bi mu yomb le reste ñun yàkkamtiwuñu mën nañu leen xaar ba 2050 même ñun bu ñu jariñ suñuy doom wala suñuy sët mais am na loo xam ne mënut a xaar as gor mënut a xiif di muñ as gor mën da ñàkk wala def ba pare te amul lu mu defee di muñ wëlbati ko bëgg a bëgg borom te am yaakaar ne même yéen jamono ji bu ngeen ci mënul dara parce que problème yi ngeen fekk ci réew mi bari na Cour des comptes gis nañu li mu génne loolu yëpp ngeen bëgg a régler situation boobu mais tàmm leen ci dund gi metti na bu ngeen ko yëgee metti na bu ngeen ko yëgul metti na parce que ku mën daxee am 10 000 francs bëgg di dépassé 10 000 francs par jour ba pare courant ñëwul ndox ñëwul location ñëwul dafay faral di metti day dem bañ dañ leen di jéppi ci loo xam ne lu ñu xamul parce que du ñëpp a jàng du ñëpp a xam situation réew mi fi mu toll du ñëpp a xam fu dëkk bi nangam dañu naan rek ils ne sont pas capables de gérer ils sont incapables dañoo wax ba jël réew mi nangam te ñun du ñu seetaan loolu parce que ñu nag yéen la woon dem ak barki dem mais négocier leen dund bi mu yomb le reste suñu toog xaar ko xiif kenn mënu koo muñaale dëkk bi metti na ci dund bi nit ñi sol nañ de sama bopp nag taxul may wax maa ngi sant yàlla bu baax manqué wu ma dépense manqué wu ma dara feebaru ma dara dalu ma maa ngi wari oto di yéeg di wàcc di tukki di dem fu ma neex waaye ñi ne ci sama ginnaaw ñooñu laay sóoraale ñi yor dimbali leen baadoole yi yor gëstu leen askan wi ne ci seen ginnaaw bul xëy mukk